Jésus, Jésus, tu es élevé au-dessus de tout. Alléluia Seigneur. Ce matin, une fois de plus, nous voici encore. Nos âmes ont soif de ta parole. Parle-nous encore ce matin. Envoie encore un message de vie. Un message, Seigneur Dieu, qui va encore nous fortifier. Saint-Esprit, prends contrôle de ce moment. Saint-Esprit, enseigne-nous. Saint-Esprit, nous voici encore devant ta face. Fortifie, enseigne, convainc, instruis au nom puissant de Jésus. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Veuillez vous asseoir. Merci beaucoup. Et comme je l'avais dit la fois passée, que nous allons commencer l'enseignement sur le don spirituel. Nous allons commencer l'enseignement sur le don spirituel. Donc le thème de ce matin, c'est les dons spirituels et leur manifestation. Bien-aimés, nous devons connaître et nous devons apprendre sur le don spirituel. Paul va dire à Timothée, ne néglige pas les dons que tu as reçus par imposition de main. Et il va encore dire dans 2 Timothée, ranime les dons spirituels qui sont en toi. Chacun de nous a reçu un don de la part de l'Éternel. Tu as un don spirituel. Alléluia. Tu as un don spirituel. Et Dieu veut manifester sa gloire au travers de ta vie. Mais le problème est que si tu ignores ce don, tu vas rester la même personne. Tu ne vas pas impacter, tu ne vas pas influencer. Dieu ne va rien faire avec toi. Alléluia. Donc si Dieu t'a sauvé, il a mis en toi le don, afin qu'au travers de ce don, qu'il se révèle à ceux qui ne le connaissent pas. Afin qu'au travers de ce don, que quelqu'un soit libéré, que quelqu'un soit délivré. On t'allait dire Amen. Alléluia. C'est bien qu'on puisse comprendre cela. Très important. Il fallait que le Saint-Esprit vienne. Il fallait qu'il ait le Saint-Esprit. Mais le Saint-Esprit ne peut pas être passif dans la vie d'une personne. Non. Si le Saint-Esprit est là, il va se manifester. C'est pour ça qu'on a besoin du Saint-Esprit. Regardez, dans Jean chapitre 7, Jésus va dire une chose. J'aime ce texte. Le Seigneur va nous dire une chose. Je vais introduire ce message par ce texte. C'est Jésus qui parle. Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus, se tenant debout, s'écria, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Celui qui croit en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein, comme dit l'Écriture. Il dit cela de l'esprit qui devait recevoir ceux qui croiraient en lui. Car l'esprit n'était pas encore, parce que Jésus n'avait pas encore été glorifié. Jean 7, 37 à 39. C'était un grand jour. Un jour de fête. Il y avait plusieurs personnes là-bas. Il y avait des juifs. Il y avait des prêtres. Et il y avait plusieurs religieux. Et Jésus va lancer une invitation. Il lance l'invitation à ceux
à tous ceux qui ont soif de l'esprit, mu dalal ñi nga xamante ni mayoon nañu lool xel à ceux qui veulent être baptisés du Saint-Esprit. kon xel bu sell bi taal leen Il lance l'appel. maanaam mu woote Il ne lance pas l'appel aux religieux. woowul ni ci diine déedéet Il ne lance pas l'appel à ceux qui ne veulent pas être remplis du Saint-Esprit. woowul ni buggul fees ak xel bu sell Il lance l'appel waaye dafa woote à ceux qui veulent être remplis du Saint-Esprit. fees ak xel bu sell Il lance l'appel à ceux qui veulent que Dieu les utilise puissamment. bëgg yàlla jëfandikoo leen ci kàttanam Ma prière est que tu sois parmi ceux-là au nom de Jésus. mooy nga bokk ci ñooñu Alléluia. ñaan la yàlla Il lance l'appel à tout le monde. woo ñëpp Il lance l'appel à tout le monde. mu woo ñëpp Comment tu reçois cet appel? naka ngay jotee woote boobu yow Le cadeau est pour tous ceux qui veulent réaliser leur soif spirituelle. may bi mooy ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu matal seen dund baax Ceux qui ont soif, ñi man ceux qui aspirent à être remplis de l'esprit. ñi namu fees ak xel bu sell Et comme l'a dit Paul di ko Paul wax dans 1 Corinthiens 14, benn Corinthiens le verset 1, ay benn cherchez l'amour, mu ne seet leen cherchez la charité. seet leen baaxaay Parce qu'au chapitre 13, ay bu ko il a parlé de l'amour. wax nañ ci mbëggeel Il dit que l'amour, c'est l'élément excellent, le plus excellent. mu ne mbëggeel mooy li ëpp solo la ci biir L'amour, c'est le caractère le plus excellent d'un enfant de Dieu. mbëggeel mooy melokaan doomu yàlla Alléluia. te du ñaan la yàlla Alléluia. te du ñaan la Il yàlla dit, mais mu ne waaye en dehors de l'amour, ci lu romb mbëggeel aspirez au don spirituel. kon wër leen kii faayu xel bu sell Surtout, waaye nag li ëpp solo Alléluia. te du ñaan la yàlla Alléluia. Surtout, celui de la prophétie. mooy wax ci baat yonent En d'autres termes, muy def en dehors de l'amour, bu dul mbëggeel cherchez aussi seet leen tamit les dons spirituels. may lu wax ci kàddu yàlla Et l'Église, dem pour qu'elle puisse faire la différence, mën a wuute il faut qu'il y ait des dons spirituels. may baat li daa war a fay En tant que chrétien, ni ki taalibe pour que tu fasses la différence nga mën a wuute dans ton milieu, fi nga nekk il te faut des dons spirituels. soxla may baat Alléluia. te du ñaan la yàlla Oh, gloire à Dieu. te du ñaan la J'aime yàlla les dons spirituels. bëgg naa may baat S'il y a une chose que tu peux demander comme tu veux, c'est les dons am na spirituels. nga ñaan dëgg-dëgg mooy may baat Tu peux convoiter les dons spirituels à Dieu. mën nga xëy may baat ni ci Je ne yàlla dis pas de convoiter les dons des autres. waxuma la ngay xëy ne Tu peux aller à Dieu. mais nga ne yàlla Oui, Dieu, yàlla moi j'aime ce don. man bëgg naa may yi Donne-moi ce don. jox ma may yi C'est ce qui manque maintenant à l'église. jàpp bi loolu lañ amatul Donne-moi le mariage, les visas, ouvre les portes, délivre-moi des liens de la famille. Cherchez les dons spirituels, frère. wër leen may baat ni te bañ a def rek ci seen mbiru bopp Cherche à être rempli de l'esprit. nga mën a fees ak xelum yàlla Tu vas voir, il y a certaines choses. di nga gis yenn mbir yi Tu ne vas même pas les demander. doo ko sax laajee Ces choses vont te suivre. mbir yooyu dañ lay topp Alléluia. ñaan la yàlla Ces choses vont venir naturellement. mbir yi dañuy ñëw ci lu yomb Oh Seigneur, aide-nous à comprendre cela. wax dëgg dimbale ñu mën a ràññee mbir yi L'eau, c'est pour ceux qui ont soif. ndox ngir ñu mar L'eau de la vie éternelle, maanaam ndox dund gu dul jeex qui est la puissance du Saint-Esprit, kàttanu xel est donnée may à ceux qui ont soif, ci ñu mar à ceux qui sont réellement nés de waaye nouveau, ñu juddu bees la mais qui ont soif de l'Esprit. mar xelum yàlla Pourquoi, lu tax bien-aimés, l'Église est tiède. jàmm bi nekk lu sedd buy Pourquoi il y a beaucoup de chrétiens lu tax mu bëri qui tànn sont yoon toujours charnels, saa su ne ñu ngi ci topp seen nas qui n'avancent pas? duñ jëm kanam Qui t'a dit que la vie chrétienne est possible selon avec ta force? kat moo la dund taal bi Yeesu mën na ne yomb na bu fekkee ne sa doole bopp La vie chrétienne, c'est une vie spirituelle. dund taal bi Yeesu dund baax C'est une vie, il faut marcher selon l'esprit. mooy dund koy topp xel La vie spirituelle dund baax ni ou la vie chrétienne, wala dund c'est une vie spirituelle. dund baax ni Et pour être spirituel, il faut être passionné de l'esprit. dafa war a xiir kat Tu dois être passionné du Saint-Esprit. xiir xelu sedd Tu dois être passionné des dons de l'esprit. fee ak kàttan Alléluia. Ça, c'est important. loolu am na solo Frère,
Toi qui es appelé au ministère, yow mi ñu woo si vous qui êtes appelé au ministère, ñu ngi war a il faut manifester les dons de l'esprit. da nga war a feeñal maanaam may xel Si tu veux boo bëggee que Dieu fasse de grandes choses yàlla def mbir yu rëy dans ta vie, sa dund dans ton ministère, sa liggéey tu dois être un amoureux da nga war a nekk ku bëgg de ton spirituel. may baax Si tu veux que Dieu change l'atmosphère de ta maison, bi maanaam jaww ji ci sa kër de ton travail, sa liggéey cherche les dons spirituels. seetaan may baax Cherche que les dons spirituels se manifestent seetaan may baax yi feeñ au travers de ta vie. ci sa kër Tu vas voir la différence. di bëgg wuuti Alléluia. sant ñaan la yàlla Dans Acte 1 que nous connaissons, ci jëf ya benn bi ñu xam verset 8, juróom-ñett Jésus a donné Yeesu joxe la la promesse. diggee Il a dit aux 12 mu disciples ne fukki taalee ñaar et aux autres, ak ñeneen restez à Jérusalem. Jérusalem Ne bougez pas. bu leen dem fenn Ne faites rien. bu leen def dara Parce que la mission que je vous donne, ndax li ma leen di yónnee c'est une mission spirituelle. liggéey yu baax ci la Vous serez confrontés di ngeen daje ak les puissants de monde ténèbres. kàttanu doolu leen def Mais il vous faut kon am ngeen solo lool ngeen am la puissance. kàttan Il vous faut soxla ngeen la présence du Saint-Esprit. seen waaye kàttan seen Restez à Jérusalem. def leen Yerusalem Alléluia. Jusqu'à ce que l'Esprit vienne. man kañ di nga Et la Bible dit, ci jibi na dans Acte 2, ci jëf yi ñeent c'était le jour de la Pentecôte. moo bésu kenn seen Je l'avais dit, daje c'est un jour de la fête. bésu kaw la woon Faites attention avec les fêtes. moytu leen ci xew yi Le jour de la fête, bés yi xew am soit bu fekkee c'est le diable qui va régner dans ta vie. seytaane mooy nguur sa C'est-à-dire c'est l'occasion-là maanaam foofu lay où amee le diable va s'infiltrer. maanaam seytaane dañoo dugg ci yow nag Quand tu vas au mariage, boo demee ci sëy fais attention. moytu Peut-être c'est le jour même foofu la sax où mën le na diable va rentrer. foofu la seytaane di Quand il y a jàpp l'anniversaire, boo amee fais anniversaire attention. moytu C'est peut-être c'est le jour-là. peut-être bés Le boobu diable va profiter. foofu la noonu li Quand il y a le jour de 31, boo amee ay traces au Tabaski, mën na tabax toutes les fêtes que vous voulez, fee yi ngeen def yëpp faites attention. moytu leen C'est des jours dangereux. ay bés yu yéeme Est-ce que je parle à ndax am quelqu'un? na kuy géej Est-ce que je parle à am quelqu'un? na kuy dégg ma Oh, on a la fête dans notre famille. ñun am nañu xew suñu dawal Fête des quoi. ay fête di la wala lële Chez nous-mêmes, on dit retrait de deuil, yenn saa yi ñu ne dañuy anniversaire, wala boog ñi di fête bi bonne année, wala ak bees corité. wala korité Durant ce moment-là, ci jamono yooyu c'est des moments propices pour les démons. maanaam waxtu yu am solo la ngir rab C'est des bons moments. waxtu yu neex ci lu noonu moom ëpp lool ci suñu C'était une semaine de fête ay benn ay bés doon ngir xew où les Juifs devaient venir yow yëpp war a ñëw avec les prémices. ngir ak seen Avec les récoltes. maanaam li ñu Pour dire à Dieu, même Dieu qui nous a bénis. ngir ne yàlla jërëjëf la ci bàkkeel Alors qu'on était en Égypte, ni ñu woon Misra on mourait de faim. day xiif Tu nous as bénis à la terre promise. suuf si ñu di Et maintenant tu nous as bénis. léegi bàkkeel la Nous te rendons gloire. lay gërëm Nous te bénissons. lay gërëm Ils appelaient les prémices. indi nag seen li Mais nga xam ne mooy meññee durant cette période waaye ci waxtu woowu où les gens sont dans la joie, nit ñi ne ci mbette où les gens sont en train de fêter, nit ñi def kaw les disciples étaient enfermés. Ils étaient enfermés dans la chambre haute. ca nekkukaay Ils attendaient quoi? La promesse. maanaam digg Alléluia. ci ñaan Ils étaient dans la prière. ñu ñëw ci ñaan Ils étaient dans le jeûne. ñëw ci Ils woo étaient dans l'adoration. Ils étaient dans la louange. Ah, jusqu'à quand? Ah, jusqu'à quand? ba tey Oh, Saint-Esprit, quand est-ce que la promesse va s'accomplir? Pendant ce temps, les autres étaient dans la fête. ñeneen ñi dañuy xaw ñëw C'est pour cela qu'Élie a dit à Akab, hein, va manger, va boire, va manger. Mais nous, moi et mon serviteur, nous allons monter sur la parce terre. que yàlla mu ne Akab demal sa kër nga lekk te naan waaye ma ne sama surga dañuy yëg ci kaw ngeen ñaan Si tu veux que les dons qui sont en toi se manifestent, boo bëggee may yi ne ci yow feeñ il faut un changement d'attitude. da nga war a soppi sa melokaay Sors dans l'ambiance. génnal ci mumbaay Sortons de la distraction. dañu génn ci lépp luy mumbaay Mais cherchons ces dons-là se manifesteront en nous. waaye dañuy seet may yooyu Ranimons ces dons en nous. nañu xabaataay Cherchons d'être remplis du Saint-Esprit. tegal noonu fekkee si kàddu seen Alléluia. kàddu yàlla yàlla Et tout à coup, waaye ca saa il y a eu un tremblement, mu am il y a eu un vent et les colonnes de feu sont venues. waaye kenn ku ne maanaam jot lamp bi Et safara ce qui est intéressant, li ci am c'est solo que mooy la colonne était sur chaque personne. maanaam lamp bi safara bu nekk mu ci kenn ku ne ci bopp Dieu donne yàlla day joxe sans regret.
te du ci réccu dara. Dieu donne abondamment. yàlla day joxe ci lu ëpp li ñu xalaat. Le don que tu vas chercher, may yi ngay seet. Dieu est capable de te donner. yàlla am na sañ-sañ bi jox. Oh, j'aime le don des miracles. bëgg naa may kéemaan. Alléluia. sant yàlla. J'aime que Dieu fasse des miracles naa yàlla kéemaan. dans l'église, dem dans ma vie, sama dund. ici au Sénégal. Sénégal. Fais la différence. wala wuute. J'ai reçu un malade cette semaine, ay bés bi jot naa ko feebar. une autorité. boo xam ne ku kawe la ci réew. Il dit que j'ai fait tous les marabouts mu ne def naa ci seen yëpp. et je suis fatigué. waaye tàyyi na. Je suis fatigué, pasteur. mu ne parce que tàyyi naa sonn naa. Et je commence à prier pour lui. ma tàmbali di ko ñaan. Ma prière, Seigneur. ma ne sama J'ai ñaan dit, borom. Seigneur, borom. glorie, au moins pour ton nom, man ngir sa tur dong. à cause de ton nom, ndax sa tur. pour que ton nom soit élevé dans cette nation. sa tur mën a màgg. Fais quelque chose. defal dara ci dugub ji. Si les autres ont essayé ñeneen ñi def nañ. et ça n'a pas marché, ah Jésus, yes. glorifie-toi, waneel sa bopp yow. glorifie-toi. waneel sa bopp. Et le premier témoignage, waaye seede bu njëkk mooy. il est allé, il a envoyé un message. mu dem waaye mu yeggee këram. Ça y est encore dans mon audio. mu ngi sama téléphone. Pasteur, mu ne parce que ça faisait la fait longtemps. mu ne yàgg na lool. Je n'ai pas dormi comme ça. mënuma nelaw. J'ai toujours des douleurs atroces. saa su nekk damay am métti yu tar. Je bois beaucoup de médicaments pour calmer la douleur. bàyyi ngir mën a téye Mais hier, quand tu as prié pour moi, ma ñaan la après la prière, ma ñaan jeexe. je sentis que les douleurs sont parties. damaa yëg ne métti J'ai damay bien dormi. nelaw naa baax. Ça marche bien. kon dox na. Jésus là, ça marche bien. léegi sama bu ngi On dox. doit continuer. kon dañu war a wéy. Et nous sommes en train de continuer. te ñu ngi wéy. Et que la gloire nous revienne. te ndam li Ma dégg. prière, sama ñaan que Dieu nous utilise avec les yàlla dafa defoon ak kéemaan. avec des guérisons. ak wér. Je suis en train d'introduire. Je n'ai même pas encore commencé. tàmbalee ko ma sax dama nekk di leen dugal ci xibaar. Je suis à l'introduction. Alléluia. te ci ñaan na yàlla. Est-ce qu'on est passionné de cela? waaye ndax xiif nañu. Et quand le Saint-Esprit est venu, waaye bu xel xel ils ont commencé à parler de nouvelles langues. tàmbali wax yeneen yi laaj. Mankagne benn màngaay commence à parler le peuple. tàmbali wu làkk pël. Alléluia. ñaan na yàlla. Un Sérère benn séeréer commence à parler le Bambara. ndax di wax bamba. Un Diola ak joolaa commence à parler le Sérère. di wax làkk séeréer. Un Congolais ak congolais commence à parler di wax la langue de Mankagne. làkk màngaay. Et les gens, ils commençaient à entendre nit ñi tàmbali di leen Dieu dégg. leur parlait. ñi wax. Yàlla yàlla avait ces langues-là. daal ci làkk Et les yu. gens étaient surpris. nit ñi yëpp. Et cela a mené un grand réveil. loolu indi yeete bu rëy. Bien-aimés, mbokk yi notre génération, suñu jamono bi. le Sénégal Sénégal et l'Afrique, Afrique l'Europe, la seule, Asie ils ont besoin du surnaturel. soxla nañu mbiru wuti. Alléluia. te ñaan na yàlla. À l'université là où tu es, université fa nga il nekk. faut le surnaturel. dañuy soxla lu ñu gis Il xamoo. faut que tu demandes da nga war a wane. la manifestation feeñal de ce don nit ki en toi. ci yow. may yow. Dans ton lieu de travail, fa ngay liggéey. tes ennemis vont tomber. tey noonu di leen Donc, jox. Dieu va s'agenouiller devant toi. dañuy sukk sa kanam. Quand tu auras des dons spirituels. boo amee may baax. Alléluia. te ñaan na yàlla. Je me rappelle d'un maire may fàttaliku benn d'une ville ici. dëkk fii Sénégal. Alors, elle a demandé la prière. dafa ñaan ñu ñaanal. C'était une dame. benn jigéen. Et je dis, je vais prier pour toi. ñu mën a naa la ñaan. Curieusement, waaye ci elle s'est mise à genoux. mu sukk. Elle s'est mise à genoux. mu sukk. Bon, je n'avais même plus, j'avais honte de lui dire, lève-toi, non. J'ai laissé. rus naa ko wax dugal waaye ma Et bàyyi. j'ai prié pour elle. ma ñaanal. Mais dans mon esprit, waaye ci sama je xel. dis, Seigneur, ma ne borom. même une autorité se met à genoux devant moi. ma ne même kilifa dëkk ci réew mi ñoo sukk sama kanam bi. Oh, que ton nom soit béni. ma ne na sa tur baax. Même le ministre ministre bi sax peut se mettre à genoux devant moi. mën na ñëw sukk sa kanam nga ñaan. Même le président. président sax mën na sukk. Notre papa Charles Talingano, il a prié pour plusieurs présidents africains. suñu papa Baye Salé Tali Kanoon ñaan na ay maanaam président. Plusieurs. yu bare bare. Parce qu'il y a quelque chose en lui. ndaxte ci moom am na. Et ces gens-là, waaye ñooñu c'était des francs-maçons, ay farmason lañu woon. c'était des occultistes. ñu nekkoon ci xërëm lañ. Mais il a prié pour eux. waaye ñaanal na leen. Même les
danser. Ils vont se mettre à genoux devant toi. dañuy ñëw sukk sa kanam. Quand les dons spirituels may yi commencent à se manifester dans ta vie. tàmbalee feeñ ci yow. Oh, tu allais dire Amen. wax am Tu allais dire Amen. wax am Alléluia. cant ñaan na Et les dons, c'est pour ceux qui ont soif. waaye may yi ngir ñi mar. L'apôtre Paul voulait que les chrétiens de Corinthe puissent bien comprendre cela. bëgg taalibe yi ci nekkoon ko rek xam loolu baax. C'est pour cela loolu tax qu'il va nous amener yónnee dans 1 Corinthiens benn 12. Corinthe. Alors, on commence maintenant à rentrer dans le sujet. léegi nag ñu ngi dugg nag ci njàngale bi. Alléluia. 1 Corinthiens 12. benn Corinthe. Quelqu'un peut lire du verset 1 jusqu'au verset 11. dañu tàmbali ci aaya benn ba fukk ak benn. 1 Corinthiens 12, le verset 1 au verset 11 déclare: Pour ce qui concerne les dons spirituels, Attendez. dañu xaar. Il dit que vous m'avez posé plusieurs questions. laaj yi ma laaj yu bëri. Les questions sur le mariage, laaj sëy. les questions sur les viandes sacrifiées. laaj ci ndawal yu jëmbal sarax yi. Vous m'avez parlé sur l'impudicité. wax laaj ngeen ma ci jaaroo. Vous m'avez posé plusieurs questions. laaj ngeen ma laaj yu bëri. Je vous ai répondu. tontu naa leen. Bon, maintenant là, waaye léegi nag je vais vous répondre naa leen tontu. concernant, pour ce qui concerne les dons spirituels. aju ci may baax yi. Maintenant, écoutez ce que Paul va dire. waaye déglu leen li Paul di wax. Pour ce qui concerne les dons spirituels. may baax yi. Vas-y. je ne veux pas Mhm. faire que vous soyez dans l'ignorance. Attendez. xaaral. Il dit pour ce qui concerne les dons, mu ne li aju ci may yi. je ne veux pas bugguma que vous soyez dans l'ignorance. ngeen nekk ci ñàkk xam. L'ignorance coûte cher ñàkk xam njëg lu rëy. et l'ignorance peut te limiter. te ñàkk xam mën na la tënk. Tu es toujours ordinaire nga ne ci maanaam mbir yi ñuy gis kese. parce que tu t'ignores d'abord. saa yi donc ndax ngay Tu ne am sais pas qui tu es xamoo yaay gan. et tu ne sais pas ce que tu as. xamoo tamit li ne ci yow. L'ignorance peut faire que tu puisses subir. ñàkk xam mën na la tax ngay dégg lu coono. C'est sous l'oppression. yaa ngi ci nootaange. L'oppression satanique. nootaange ci seytaan. L'oppression démoniaque. nootaange ci rab yi. Tu es en train de subir. yaa ngi tudd coono. L'ignorance peut faire que tu sois misérable. ñàkk xam mën na la yóbbee ci maanaam toroxte. Cependant, tu es un champion. fekk na yow nekk nga bu kawe yoon. L'ignorance peut faire que tu sois pauvre. ñàkk xam mën na la yóbbee ci ndóol. Cependant, tu es riche. waaye fekk ya am na loolu daal. L'ignorance peut faire ñàkk xam mën na la yóbbee que tu puisses avoir un langage de faible. nga yor kàllaama bu ñàkk Ah, loolu. je ne peux pas. nga naan mënuma. Tout le monde est pécheur. ñëpp ay bàkkaarkat lañ. Chacun a ses faiblesses. ku nekk amul doole. C'est mon faiblesse. Oh. man lii sama ñàkk doole la. J'ai essayé. def naa Je ñëpp n'ai pas pu. waaye mënuma. Seigneur, borom bi aie pitié de nous, yërëm ñu pauvres pécheurs. ñun bàkkaarkat yi. Oh, le Dieu de la grâce. yàlla yiw. Tu ne sais pas que le même Dieu de la grâce, c'est un juste juge. xamoon ne yàlla yiw jooju maanaam àttekat bu jub. Il ne prend pas pour innocent le coupable. lu jël mukk ku def dara nga def. L'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. ruux buy bàkkaar mooy de. Oui, c'est un Dieu de la grâce. loolu yàlla yiw Lui la. aussi, waaw moom tamit. il est aussi un feu dévorant. waaye safara suy lakke. Est-ce que vous voyez? ndax gis ngeen kon. Donc, à cause de l'ignorance, ndax sa ñàkk xam. tu deviens un va t'asseoir. nga nekk koo xam ne tekkiwul dara. N'oubliez pas cette expression. kon mbaa ko buñ ko fa. Un va t'asseoir. maanaam koo xam ne tekkiwul dara. Oh, je ne dors pas. du ma nelaw. Je vois les démons. rab yi rek laa gis. Mais les démons ont existé. waaye rab yi mënoo leen génne fii dañuy Les démons, ils étaient là avant toi. rab yi ñu ngi fi balaa yow. Satan était ici avant toi. day daal di fi woon balaa yow. Après toi, Satan peut être là. boo fi jógee ci biir Satan dafay des. Si Jésus ne revient pas. bu yëf ñëw. Les démons seront là. rab yi moom dañuy dem. Les sorciers. liggéey Ils bi vont être ici. dañuy wéy di nekk. Un jour, benn bés quelqu'un était de chasser un démon. am ku doon dàq abal. Ils ont chassé un démon ñu dàq benn rab. et le démon est allé rentrer dans un arbre. rab yi dem dugg ci ab garab. Ils ont dit on doit couper là. ñu ne dañuy dagg Ils garab. ont coupé là. ñu dagg ko. Le démon est rentré encore dans un autre là. Ah. maanaam rab yi duggaat Ils ont coupé là. ñu daggaat garab. Et quand ils ont coupé là, le démon est allé rentrer dans une autre personne. dem ci duggaat garab bi. Quelle fatigue. coono dëgg.
Les démons vont exister. rab yi dañ fi dëkk. La sorcellerie va exister. liggéeyante day des. Les maladies vont exister. feebar yi day des. Parce que les démons sont là pour donner des maladies. ndaxte rab yi dañ fi ñëw ngir jox nit ñi feebar. Mais ton ignorance waaye sa ñàkk xam va faire que tu souffres. day tax nga nekk ci coono rek. Parce que tu vas ignorer ndaxte na ngay natt toi-même tu as le don de guérison. dañoo am na may maanaam wér. Alléluia. te ñaan On t'a dit amen. ba nga xam ne Tu as le don de guérison. am nga may la wér la waaye ñàkk xamul tax. Donc la maladie te regarde. kon feebar da lay xool nii. Et tu passes le temps à consommer les médicaments. ngay naan garab rek. Or, le don qui est en toi, may yi ne si tu savais boo ko xamoon. que tu avais le don de guérison, amoon na may tu vas prendre ta main. di nga yëg sa Tu loxo. vas imposer, tu vas mettre la main là où tu es malade. di nga yëg may Et tu dis au nom de Jésus, dara ci turu yëg. maladie va-t'en. feebar dafa tudd Et tu es guéri. nga wér. Alléluia. sant ñaan na yàlla. C'est pour cela Paul dit, je ne veux pas que vous soyez ignorants pour ce qui concerne les dons. bugguma ngeen ne ci ñàkk xam ci li aju ci Et may. Paul va dire maintenant booy nag ne léegi que Dieu a donné plus de dons. mu ne yàlla joxe na may yu bëri ci daal. Chacun de nous ici là ku nekk ci ñun a 1, 2 ou 3 dons même. am na ñaar ba ñett ci ay may. Termine. jeexal. Vous savez que lorsque vous étiez païens, vous vous laissiez entrer vers les idoles muettes, selon que vous étiez conduits. C'est pourquoi je vous déclare que nul, s'il parle par l'Esprit de Dieu, ne dit Jésus est anathème, et que nul ne peut dire Jésus est le Seigneur si ce n'est par le Saint-Esprit. Il y a diversité de dons, mais le même esprit. Diversité de ministères, mais le même Seigneur. Diversité d'opérations, mais le même Dieu qui opère tout en tous. Or, à chacun, la manifestation de l'esprit est donnée pour l'utilité commune. En effet, à l'un est donné par l'esprit une parole de sagesse, à un autre une parole de connaissance, selon le même esprit, à un autre la foi, par le même esprit, à un autre le don des guérisons, par le même esprit, à un autre le don d'opérer des miracles, à un autre la prophétie, à un autre le discernement des esprits, à un autre la diversité des langues, à un autre l'interprétation des langues. Un seul et même esprit opère toutes ces choses, les distribuant à chacun en particulier comme il veut. Alléluia. sant ñaan na yàlla. Dieu distribue les dons à chacun comme il veut. yàlla def mayam yi ñëpp ci ñu ko bëgg. Il n'a pas dit à certaines personnes, waxoon na ci ñenn ñi. mais il a dit à chacun. waaye dafa ne ñëpp. Donc chacun de nous a un don. ku nekk ci am na am may. Est-ce que tu connais ton don? ndax am nga sa may. Ou bien tu connais tes dons? wala am nga say may. Alléluia. ñaan na yàlla. Bien-aimé, l'apôtre Paul voulait que le chrétien soit conscient Paul dafa bëggoon taalibe bi mën a ràññee du fonctionnement de l'esprit ci ni xel sell mi di doxee. et comment il devait marcher en accord avec l'esprit. ak naka la war a doxee ànd ak xel. Je dis bien, wax lu leer. comment il fallait marcher en accord avec l'esprit. naka la nit ñi mën a doxee ànd lëkkaloo ak xel mu sell. Parce que si nous ne marchons pas selon l'esprit, bu ñu doxul jaar ci xel mi l'esprit ne va pas agir. xel mi du liggéey. Et le plus souvent, waaye lépp nous marchons souvent selon notre volonté. dañuy dox ci suñu coobare bopp. Et nous attristons le Saint-Esprit tiis loo xel mu sell mi et l'Esprit de Dieu n'agit plus. xel mu sell mi liggéey bàyyi. Et Dieu veut, et l'apôtre Paul voulait, Paul daa bëggoon a wax nous marchons en accord avec l'Esprit. ne nañu dox ak lëkkaloo ak xel mu sell. Alléluia. xam ci ñaan la yàlla. Afin que les dons ndax se may manifestent. tey Et c'est un don. ab may la. Et le mot don vient du mot grec, baat may yi liggéey ci langue grecque. charisma, charisme. qui signifie grâce, ci teg yiw. faveur, ab may. bienfait. mbaaxaay bi ñu la jox. C'est pour cela, dans certains milieux, tu vas entendre le charisme, le charisme, le charisme. kii ngay dégg ñuy wax charisme. C'est un bienfait de Dieu. mooy maanaam yàlla wan la mbaaxaayam. C'est gratuit d'abord.
maanaam amul fay def doo ci fay. C'est pour cela aujourd'hui, moo tax tey cela me fait mal quand je vois des gens, ah non, il faut amener un sacrifice, je vais prier pour toi. Non, tu n'as pas besoin de ça. On a reçu gratuitement. dafay mel ma gisee ñu naan ma ñaanal rek lii dafa léegi lii parce que dañoo jox ci neen kon dañu war a joxe tamit ci neen. Dieu nous a donné ce don, c'est pour mettre cela au service des autres. yàlla dañuy jox may di toppatoo si ñeneen. Les dons spirituels sont de pouvoirs extraordinaires accordés aux chrétiens. may baat yi dafa nekk sañ-sañ bu am solo loolu ngir tàgg Dieu donne cela aux enfants de Dieu. yàlla da koy jox ay doom. Donc, dès le premier temps de kon l'Église, ci jamono yi njëkkee ci dàq pour convaincre les non-croyants ngir gëmloo ñi gëmul woon et pour répandre l'évangile. ngir mën a tuur xibaar baax. Donc, pour aller prêcher, di nga waare on a besoin de dons. soxla nañ may. Pour qu'il y ait des convertis, mu am ay il faut des dons. dañu soxla may. Ce n'est pas pour faire le cinéma. ngir caaxaan. Ce n'est pas pour impressionner les gens. ngir yéem nit. Non, déedéet. c'est pour amener les gens au salut. ngir yóbbee nit ñi mucc gi. C'est pour cela, quand quelqu'un me dit j'ai tel don, je dis c'est bien, mais je veux voir les résultats. Qu'est-ce que tes dons que tu dis là, que tu chantes là, qu'est-ce que ces dons ont fait dans la vie des autres? waaye kenn ñëwee na ma am naa may yi dama naan ko ndax sa may yi am na lu mu laal ngir ñeneen ndax soppi na. Quel est l'impact de tes dons dans la vie des autres? sa may yi la yàlla jox lan la soppi ci dundu nit. Parce que ces dons, c'est pour les autres. ndaxte may yooyu ngir ñeneen ñi la ngir yow. Alléluia. Ce n'est pas pour se faire des super spirituels. du ngir wane nit ñi la nga nekk ci baax. Ce n'est pas pour se mystifier. du ngir yéem nit ñi déedéet. Ce n'est pas pour être populaire, ngir siiw la déedéet. pour être des stars. wala nekk am Non. star déedéet. Non. déedéet. Ce n'est pas pour que vous puissiez mettre les vidéos, vous puissiez les filmer, je vais prophétiser, ou bien je vais faire tomber les gens, je vais chasser les démons, il faut filmer pour que les gens puissent voir. Non, ce n'est pas cela. du may daan nit ñi di daan mbir yooyu noonu ngir lay filmer di ko wane déedéet. Non, c'est pour amener les gens à Christ. yóbbu nit ñi ci Yeesu. Les dons may et les grâces sont de nature tout à fait différente. may ak yiw yi dañu nekk ay maye yoo xam ne dafa wuute. Les deux ont été octroyés librement par Dieu. ñaar yi yàllaa ko joxe ci yeewee. La grâce yiw accordée pour le salut. dañ ko def ngir mucc. Donc Dieu nous a fait grâce pour aller au ciel. yàlla dañuy defoon mucc ngir ñu dem àjjana. C'est ça qu'on dit que tout est grâce. Le salut, vraiment, c'est la grâce. loolu tax ñu naan mucc gi yiw la amul fay. La grâce, c'est pour toi. yiw ngir yow. Dieu t'a fait grâce. yàlla defal na la Dieu yiw. m'a fait grâce. yàlla defal na ma Je yiw. suis un enfant de Dieu par sa grâce. ci yiw. Tout ce que je suis par sa grâce. lépp lu ma mel yiw. Mais les dons, waaye may yi c'est accordé pour la délivrance des autres. dañ ko joxe ngir yeewi ñeneen. Pour que Dieu t'utilise, ngir yàlla jëfandikoo pour la. que Dieu puisse t'utiliser, yàlla jëfandikoo la. pour que les autres soient délivrés. yeewee Pour les bienfaits de ceux qui sont possédés. mbaaxaayu dimbali ñi nga xam ne dañu nekk ci nootang gi rek. Alléluia. ñaan na yàlla. Et Paul va dire qu'il y a abondance, il y a l'abondance, il y a de l'abondance. Et plusieurs dons. may bare bare. Dieu les distribue yàlla koy séddale. selon sa grâce. yaa ci yiw. Dieu remplit tout le monde. yàlla feesal ñëpp. Dieu bénit barke ñëpp. pour que l'église soit équipée. jàng bi mën a am dëgër laay. Alléluia. ñaan na yàlla. Alors, dans le texte que nous venons de lire, waaye ci li mu ciy jàng léegi. il y a 9 dons différents. am na juróom-ñeenti may yu wuute. Il y a 9 dons différents juróom-ñeenti may yu wuute. que Dieu a donnés. yu yàlla def. Alléluia. sant ñaan na yàlla. Alors, nous allons diviser ces dons en 3 groupes. dinañu séddoo may yi ci ñetti mbooloo. J'aimerais vraiment qu'on puisse voir le premier groupe avant de clôturer. bëgg naa ñu xool. Donc, il y a les dons qu'on appelle les dons de révélation. kon am na may yi ñuy wax maanaam nit ñu am maanaam xel bu ñaw gi ràññee bi. Donc, le premier groupe, c'est les dons de révélation. maanaam li nga xam ne mooy mbooloo bu njëkk bi mooy ñu am yéen. Et dans le don de révélation, waaye ci yéen il y a le don de la parole de sagesse. am na may wax ci kàddu gi ak xel bu ñaw. Bien-aimé, l'Église a besoin de gens qui ont le don de la parole de sagesse. jàng bi dafa soxla nit ñu am mayu wax ak xam-xam bu leer. Alléluia. ñaan na yàlla. Donc c'est une sagesse qu'on reçoit devant un problème insoluble ou délicat. maanaam jafe-jafe yoo xam ne dañ koy mën a génnee ci biir ki nga xam ne ñu ngi ci benn jafe-jafe boo xam ne yéem na ñëpp.
Donc, devant un problème délicat, ci jafe-jafe bu yëm ñëpp confus, ñëpp jaxasoo Dieu nous donne une parole de sagesse. ñu benn kàddu xam-xam bu Et si vous lisez à la maison, leen jàngee kër dans 2 Chroniques ci ñaari 1, benn chapitre 1, le verset 10 à 12, ay benn fukk ay ba fukk ak ñaar deux prostituées se sont présentées devant Salomon. jigéen ñi doon jaay seen bopp di xuloo ca jamono si Il Souleymane y a une, l'enfant était mort kenn ki doon dee et il voulait savoir l'enfant qui était ressuscité, l'enfant de qui. léegi bëgg a xam nag kii dund Si vous vous rappelez de cette histoire, ngeen fàttali ko nekk et c'est là où Salomon va dire, bon, nous allons couper l'enfant en deux. Souleymane ne def xaaj xale bi ci digg Et l'autre a dit, ah, il faut couper. kenn ki waa nañ ko dagg Et l'autre a dit, non, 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 laissez l'enfant vivre. Et Salomon a dit que c'est ton enfant. Alors, cette sagesse-là, xam-xam boobu c'était un don de sagesse. ab may xet Et cela venait de Dieu. loolu ci yàlla jóge Alléluia. yàlla yàlla Et nous pouvons aussi voir mënoon na gis ci dans Actes chapitre 6, ñoom ñooy juróom benn à partir du verset 8, 10, ay juróom ñett il y a eu un problème entre les veuves des Grecs et les veuves des Hébreux amoon na ñaar jafe-jafe bu amoon mooy léegi ñi nekkoon ci waa grec yi ak ci yow dans la distribution de la ci nourriture. xuloo bi ñu amoon ci Et ils ont eu une parole de sagesse. ñu am kàddu Bon, ñoom qu'est-ce qu'on va faire? ñoo ñuy def Nous les apôtres, ñun on ndaw va plus gérer ces choses. ñu topp loolu On va choisir des gens ñu remplis tànn d'esprit qui vont gérer ça. Et ils ont choisi le diable. ñu tànn ñoom Et ils ont eu la solution. ñu def ça Et cette parole était une parole de sagesse. kàddu boobu kàddu xam-xam bu leer Et vous allez lire encore à la maison, ngeen jàng kër ga dans Acte 15, jëf yi fukk ak juróom 7 jusqu'à 22. juróom ñaar ba Il y ñaar avait un problème encore. beneen jafe-jafe amaat Des païens qui se convertissaient. ñi gëmul woon tàmbali tuub di jox sa Bon, tuub si un grec se convertit, bu am jërë tuub est-ce qu'il va maintenant suivre les lois juives? Il faut garder la barbe, il faut s'habiller de telle manière. Est-ce qu'il faut maintenant prendre aussi la tradition juive ou bien laisser la personne dans sa tradition et suivre la parole de Dieu? ndax am yow non ndax am jërë gëmee borom bi dafa war a topp cosaan bi yow lii waaw wala déet Et il y avait vraiment une grande discussion entre les apôtres. amoon na weneen bu nit nag ci biir ndaw Et l'apôtre Jacques, waaye Jacques mu ne c'est lui vraiment, dans la parole de Dieu, il était pasteur, c'est lui vraiment, on peut dire que Dieu avait rempli des dons de la parole de sagesse. ndaxte gisoon nañ ne moom la yàlla mayoon loolu bu fees ak may yi nga xam ne mooy xam-xam bu ñëw lool Imaginez, tous les apôtres sont là. xanaa ne taal bi toog nii Et chacun connaît la parole, chacun ñëpp dit xam cela. naa ci avec am na ak yàlla Mais quand Jacques a donné la parole, waaye bi Jacques waxee kàddu tout le monde était d'accord. ñëpp ànd ci yow Si tu as un don de parole de sagesse, boo amee mayu wax ci dans kàddu ton entreprise, ci fa ngay liggéey quand il y aura des crises, bu amee jafe-jafe quand il y aura des conflits, bu amee tu jafe-jafe auras une parole de sagesse. yow dina am kàddu bu leer boo jox Tu peux même sauver ton directeur. di nga musal sax sa njiit On peut même sauver la nation réew mi sax en apportant une parole de sagesse. yóbbu benn kàddu xam-xam Et regardez, nous avons eu ce problème. wala am na jafe-jafe On a eu ce problème au Sénégal. Qu'est-ce qu'il faut faire? Quand est-ce qu'il faut faire les élections? Il faut annuler, il faut faire. On était mélangés. ñëpp jaxasoo Mais il faut une parole de sagesse. waaye dañu war a soxla bu am xam-xam bu Et leer quand on donne la parole de sagesse, ci joxe tout le monde est d'accord. ñëpp ànd ci Alléluia. On a besoin de la parole de sagesse. soxla nañu Et si tu as cette parole, boo ko amee tu vas faire la différence. di nga wane wuute Les gens vont t'appeler des parents. di ci la woo fu ne Quand ils seront confus, nekkee ci jaxasoo on peut te les aider. di nga dimbali Seigneur, donne-moi ces dons. wala ñu jox ma may Seigneur, donne à l'église ces dons. joxal jàmm bi may Au nom de Jésus. Alléluia. jàmm ci yàlla yàlla Et ce don nous permet de prendre des décisions sages. may yooyu dañuy may mën a jël ay matuwaay yi ak xam-xam L'apôtre Paul, Pierre, il a témoigné cela dans 2 Pierre 3,15. Vous allez lire à la Pierre jaare na ko ci ñaari Pierre Même pour certains projets à venir, mu ne même ci yenn mbir yi war a ñëw ëllëg tu as besoin de paroles de sagesse. soxla nga kàddu xam-xam Et je parle aux célibataires. maa ngi wax ak yéen célibataire Je parle aux célibataires. célibataire yi Même pour ton choix de mariage, même ki ngay tax ngir sëy moom ton choix de ton époux, wala sa épouse, jëkkër sa jabar prie ñaan que tu reçois une parole dégg nga jot kàddu bu de leer sagesse xam-xam pour faire le bon choix. ngir am tànn bu baax Alléluia. ndax ci yàlla C'est yàlla important. am na solo lool Même pour nous, en tant que pasteur, en tant que missionnaire, tu peux prendre une mauvaise décision mën nga jël maanaam matuwaay bu bon parce que tu n'as pas eu une parole de sagesse. te amoo kàddu xam-xam Tu peux rentrer dans un business mën nga dugg ci am ñenn nañ jaay pour couler demain boo xam ne su ma lay tas yaa parce que tu n'as pas eu une parole de sagesse. amoo kàddu On a besoin de paroles de sagesse. soxla nañu kàddu xam Dans Acte 27, ci jógee ñaan alors l'apôtre Paul, Paul il y avait la tempête. amoon na ngelaw lu rëy Dieu va révéler à Paul Yàlla
ce qui va arriver, lii xew mais il va aussi donner la solution. waaye dina ko jox ci biir saafara si. En fait, la parole de sagesse, parfois, ça te permet de ne pas rentrer dans une situation difficile en avance. ndaxte kàddu yooyu da lay mën a jël ci nga bañ a dugg ci lu war a ñëw ëllëg ci coono. Et même dans l'église, ci jàng bi sax même parmi nous les pasteurs, ci biir pasteur yi sax tous les pasteurs n'ont pas de parole de sagesse. du pasteur yëpp am. Il y a des gens, il y a des pasteurs qui ont le don de parole de sagesse. am na pasteur yu am mayu kàddu maanaam xam-xam. Quand tu vas lui présenter ton défi, boo ko yóbbee li à la fin, ca mujj ba. il va te donner un verset, dina la jox benn il va aaya. te donner une histoire, dina la jox benn il va te donner une parole. dina la jox benn kàddu. Je te dis la vérité, ça sera la solution pour toi dina nekk saafara gi. et ça sera le salut. dina nekk mucc gi yow. C'est pour cela qu'il faut prendre le temps doo tax jël de wax prier et de demander. ba pare laaj. Alléluia. Nous allons prendre maintenant le don de la parole de connaissance. jël mayu wax ci kàddu. Et aujourd'hui, tey beaucoup de gens sont en train de mélanger le don de la parole de connaissance et la prophétie. yu bëri di jaawale wax ci kàddu yonent ak wax ci xam-xam. C'est très différent. dafa wuute. Une parole de connaissance n'est pas une prophétie. maanaam wax ci xam-xam wuute na lool ak wax ci baatu yonent. La parole le don de la parole de connaissance, c'est quand Dieu donne une révélation surnaturelle d'une situation inconnue ou secrète. loolu mooy maanaam kàddu bu borom bi joxe ci saasa benn xam-xam bu leer ci mbir boo xam ne dañ ko nëbboon kenn xamul. Alléluia. te ñaan na yàlla. Tu es avec un ami, nga nekk benn xarit. il peut être un païen, mën na nekk gëmul. il peut être un chrétien. mën na nekk taalibe yi. Il est en train de faire ses projets. mu ngi nekk def ay Ça dëgg. peut être de bons projets, mën na nekk lu baax. comme ça peut être de mauvais wala projets. dëgg bu baax. Mais seul que lui, il connaît. waaye moom rek xam. Mais toi, tu vas lui donner maintenant la révélation. yow nga jox ko yeete ci loolu. Ce n'est pas une prophétie, loolu du wax ci baatu c'est une yonent. parole de connaissance. kàddu xam-xam. Oh, mais je vois, nga ne gis naa. tu as déposé ton passeport pour un visa d'Espagne. déposé que maanaam passeport ngeen am visa bu Espagne. Mais Dieu dit, mais qu'est-ce que tu vas aller faire en Espagne? mu ne lan ngay dem def Espagne. Il te veut en Australie, Australie nga war a dem. il te veut au Congo, Congo nga war a dem. il te veut au Sénégal, wala Sénégal. en Casamance. Casamance. Alors, ce n'est pas une prophétie, loolu du wax ci baatu yonent. c'est une parole de connaissance. loolu baatu xam-xam. Alléluia. ñaan na yàlla. Alléluia. Alléluia. ñaan na yàlla. Et c'est ce que nous voyons dans Jean, vous allez lire à la maison, Jean 4, à partir du verset 16 jusqu'au bout, la femme samaritaine. ci jigéen bu nekkoon Samarie. ci yow la ñeent. Qu'est-ce que Jésus a dit? lu Yeesu wax. Elle avait combien de maris? Elle n'avait ñaata pas jëkkër la amoon. amuloon jëkkër ci Elle avait jamono. connu combien de maris? 5. waaye mu ne ko juróomi jëkkër la am. Et Jésus a dit que même le mari avec laquelle elle était, ce n'était pas son mari. ki nga nekkal ni sax du Ce n'est pas une prophétie, loolu du wax ci baatu yonent. c'est une parole de connaissance. loolu xam-xam la. Mais c'est nous, aujourd'hui, je vais entendre prophèse, avance, prophèse. Ce n'est pas une prophétie. waaye ñun tey da ngay dégg ñuy wax ci baat yooyu noonu waaye loolu du wax ci baat yooyu. Et même, c'est même cet esprit-là, te même xel boobu de divination, xelu maanaam li nga xam ne mooy këram boobu que le diable utilise moom la seytaan di jëfandikoo. pour séduire. Parce que les démons peuvent vous dire des choses qui sont contre toi. ndaxte rab yi sax mën nañoo wax ne ci yow. C'est pour cela, quand tu fais la délivrance, doo tax boo yeewee toi-même tu n'es pas droit. bu dee yow defoo ko jub Le démon que tu as de délivrer va peut te dépouiller. rab yi nga xam ne yaa ngi yeewee nit ki yow mën nañ ñëw des. Toi, tu veux me chasser? yow bi may jéem a dàq Ce ni n'est pas toi hier luy tax yow qui a volé l'argent. yaa tax ci démb. Dieu, ton zèle est paralysé. maanaam sa xalaat bi yëpp tas. Même si tu vas essayer de vouloir maquiller les choses pour dire sors au nom de Jésus, toi, tu sais là où tu es, que je suis foutu. maanaam booy jéem a sax nëbbatu di nga xam sa biir xel na yow Donc, sàmm. même les paroles de connaissance ou de prophétie, il faut le discernement, nous allons voir. kon Faisons attention avec les paroles de connaissance, avec les prophéties, parce que c'est facile de te conduire dans l'erreur, même si c'est vrai. ndaxte kàddu yooyu nga mun a dëgg la mën na yóbbu ci lu baaxul ci musiba. Alléluia. ndaxte ñaan na yàlla. Et nous voyons encore dans 1 Samuel, chapitre 9, 19, vous allez lire à la maison, où Samuel va parler à Saoul. Samuel wax ak Saoul. Il va dire que non, tu es en train de chercher les ânes pour ton père et tout. Ne t'en fais pas, ton père a déjà retrouvé les ânes.
Ce n'est pas une prophétie. C'est quelque chose qui s'est passé mais que Samuel a révélé. Dans Ephésiens 3:3, il dit ceci: c'est par révélation que j'ai eu connaissance du mystère sur lequel je viens d'écrire en peu de mots, par révélation. Donc le don de paroles de connaissance ou bien le don de révélation, c'est des dons qui nous permettent de connaître même les vérités bibliques. Si tu as le don de révélation, tu vas comprendre la parole de Dieu profondément. Et quand tu vas prêcher, quand tu vas expliquer, les gens vont comprendre profondément. Donc les dons de paroles de connaissance, ce n'est pas seulement pour dire à quelqu'un: voici ce que tu as fait, voici ce que tu veux faire. Non, mais c'est pour amener l'Église à comprendre la parole profondément. Et aujourd'hui c'est triste. Quelqu'un va faire 2 heures à faire le cinéma, à dire des paroles de connaissance, la personne n'a même pas expliqué un verset biblique qui peut amener les gens au salut, qui peut amener les gens à louer le Seigneur, à avoir la gloire de Dieu. Vous avez vu par exemple Pierre avec Ananias et Saphira. Acte 5. Dans Acte 5, Pierre a révélé à Ananias et Saphira. Mais le but de Pierre, ce n'était pas pour faire le cinéma. C'était pour amener ces gens-là peut-être à se convertir et à dire: ce que vous avez fait, c'est pas bon. Mais vous allez voir que la plupart de nos paroles de connaissance, c'est pour faire le cinéma. C'est comme si celui qui a de donner les paroles de connaissance, c'est cette personne-là qui va devenir importante. Que Dieu nous préserve. Alléluia. Alors pour finir, les dons de discernement des esprits. Donc c'est un don qui nous permet de discerner l'origine d'une manifestation spirituelle. Quelqu'un peut venir dans ta maison, il a un mauvais esprit. Ce n'est pas qu'il a envie de manifester, non. Mais en lui, il a un mauvais esprit. Et toi, tu peux savoir. Un homme peut venir vers toi. Et cet homme est possédé. Toi qui es rond, qui as le service, tu sauras. Tu peux embaucher quelqu'un, tu peux embaucher quelqu'un, tu regardes seulement la personne, tu dis non, je ne peux pas te prendre. Parce que quelque part, les discernements, tu vas discerner quelque chose. Donc, ce n'est pas forcément dans la délivrance. Ça aide dans la délivrance. Ça aide aussi dans les relations. Alléluia. C'est pour cela qu'il y a l'esprit de discernement. Plusieurs personnes qu'on a volé de l'argent. Les gens qui sont venus, c'était des malins, mais ils n'ont pas su. À la fin, ils ont tout volé. Il y a des hommes que tu peux croiser un homme. La personne dit que je suis chrétien, je suis dans telle église, je ne suis pas marié. Mais le gars, c'est un grand bandit. Il connaît même les versets bibliques. La personne va même te prêcher, va même te convaincre. Sans savoir que l'esprit que la personne a utilisé, c'est un esprit démoniaque. Alléluia. Alléluia. Et nous voyons cela dans Acte 16. Vous allez lire à partir de 7-18. L'esprit de Python, qu'est-ce qu'il disait? Cet homme, c'est l'homme de Dieu. Ce qu'il dit, c'est vrai. Écoutez-le. Écoutez. Paul était fatigué. Et il a chassé cet esprit. Un homme de Dieu aussi est allé prêcher dans une église. Et dans cette église, il y avait une prophétesse. Tout le monde savait qu'elle était prophétesse. Elle prophétisait bien. Et dès que l'homme de Dieu a commencé à prêcher, et la femme était devant. La prophétesse était devant. Dieu a
a montré à l'homme de Dieu waaye yàlla qu'il y avait kay man nitu yàlla il y avait un esprit démoniaque. mu ne daa am rab bu ne ci Et elle prophétisait même au travers de cet esprit. te mi ngi doon wax kàddu yi di jaar ci rab bu Et ne la dame de Jésus sort. waaye mu ne si biir si génn La la prophétesse est tombée. waaye ki ñu doon wax yéen Et on a fait la délivrance à la prophétesse. léegi nag ki ñu doon woowee yéen jàng boobu ñu koy yéene Tout le monde était dans la honte. ñëpp rus Et que Dieu nous préserve. yàlla aar Alléluia. sax ci Et l'apôtre Paul avait cet esprit de discernement. moom amoon na xel bu ñëw moom Ça nous permet de pénétrer le royaume des esprits, dimbali ñu mën a dugg ci xootaayu de pénétrer les secrets des esprits mën a dugg tamit ci mbóot yi et dévoiler, mën a tamit wëñ déguiser mën et a dévoiler, sutura dévoiler l'esprit mauvais qui se déguise en l'an de lumière. mën a leer lépp li nga xam ne mooy njëriñ bu kanam yàlla Alléluia. yàlla yàlla Est-ce qu'on peut se lever? ndax mën nañu taxaw Et cet esprit encore de discernement nous permet de détecter Jézabel. daf ñuy dimbali tamit ñu mën a gis maanaam xel bu Yézabel Simon le magicien, Simon bi nekkoon luxuskat il s'était converti, waaye joxewoon na borom bi mais il n'était pas droit waaye jubalul devant Dieu. ci kanamu yàlla Et l'apôtre Pierre, waaye Pierre qui était rempli de cet esprit de discernement, fekkoon na xel mu seen a détecté en lui dafa gis ci moom le mensonge. fen Alléluia. sant yàlla Et yàlla Elimas aussi, waaye Elimas tamit le magicien, luxuskat boobu il était en train de faire opposition mi ngi doon seet maanaam yëngu-yëngu à la foi du préconsul. ak li nga xam ne moo doon ngëm nga ca jamono jooju Et Saul a dit, hé toi, va-t'en. kon na ko génnal Et il a fait de sorte qu'il soit même aveugle. mu def ba nga xam ne sax mujj ko Le discernement de l'esprit va t'aider. maanaam ràññee xel yi dina la dimbali lool Les dons spirituels vont nous aider. may baat nii la ñuy dimbali Tu as besoin que ces dons se manifestent. soxla nga may yooyu feeñ Alors, si tu n'as pas, si tu ne manifestes, si ces dons ne se manifestent pas en toi, bu dee may yooyu feeñ ci yow dès aujourd'hui, bés ni ki tey commence à prier. tàmbali ñaan Dès aujourd'hui, bés ni ki tey commence à avoir la soif. si am mar Commence à aspirer ces dons. lii may yooyu Ce matin, suba si je veux que tu puisses oublier tes problèmes. naa ko wax sa jafe-jafe Mais commence à dire, Seigneur, tàmbali na ko j'ai faim de ton esprit. soxla kii J'ai soif de cet esprit. mar naa ko Remplis-moi de cet esprit. Baptise-moi de cet esprit. Et que ces dons qui sont en moi may yi ne commencent à se manifester pour l'avancement de ton royaume. Et que chacun de nous puisse commencer à exprimer cela. gis loolu Parle à Dieu. waxal yàlla Demande à Dieu la grâce. Demande à Dieu ce baptême de feu. Ce baptême du Saint-Esprit. Que ce matin, que le Seigneur nous remplisse encore de son esprit. Et que ces dons qui sont en nous, que les dons qui sont en nous, commencent à se manifester. Alors élevons la voix.